xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD ki di Djibril Sonko di akub politicien bu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef di ki nga xam ne moom moo daal di uutu Ousmane Sonko ca biir mairie ba ca Ziguinchor daal di nañ koy convoqué tey ci section de recherche bu gendarmerie bu daal di nekk ca Ziguinchor. coo loolee nu mu demee moom mooy que ne mouvement bi ñu dippee mouvement FRAPP section locale bu daal di basé wu ca Ziguinchor le 12 mai 2024 bi ñu génn dañoo saisiroon procureur de la république ginnaaw ba njëgee benn scandale buy xew ci mairie ba te muy daal di toll ci akub détournement de deniers publics bu daal di toll ci 27 millions de francs CFA. si li ni mel waa section FRAPP bu Ziguinchor local dañoo sàkk woon ci procureur de la république bu daal di nekk ca Ziguinchor ngir kookee mu daal di autosaisiru ngir ñu daal di leeral mbir moomee li ni mel nag moom moo sabab procureur de la république bu daal di nekk ca Ziguinchor daal di autosaisiru bañ daal di oolu kii di Djibril Sonko ngir kookee tey mu daal di ñëw daal di uy akub convocation jëmale ko ci akub détournement de deniers publics bu daal di concerné mairie ba ca Ziguinchor. si li ni mel tamit kookee di Djibril Sonko yëkkati na ay kàddu daal di ciy àddu daal di xamal sénégalais yi que ne lu leer ba am moom mooy que ne scandale boobee bi nga xam ne dañ ko relayer ci réseaux sociaux yi ne laalewu ci taqewu ci ne amul kenn ku ko ci daal di mën a topp ba daal di ko ciy teg loxo ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne scandale boobee te mu daal di am ci biir mairie ba ca Ziguinchor beneen agent la daal di concerné bi nga xam ne day liggéeyee ca biir mairie ba ca Ziguinchor ne li ni mel moom laalewu ci taqewu ci waaye tamit ne dina dem daal di uy ci convocation bi nga xam ne moom lañ ko daal di jébbal ngir daal di leeral mbir yi bam leer naññ kàddu yi ni mel la kii di Djibril Sonko di ki nga xam ne moom moo daal di uutu Ousmane Sonko ca mairie ba ca Ziguinchor daal di yëkkati jëmale ko si li ni mel. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.